saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare dañuy jiital nuyoo bi ak ziare bi Seex Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala guddal aw fanam na ko noonu lañ koy ñaanal suñuy sëriñ sëñ Abdou Khadir mi nga xam ne tey moo fi toog toogaayu sëñ Darou Assane di ñaan suñu borom subhanahu wa taala guddal aw fanam wéral ko ba yéene yim am ci liggéeyal maamam ji di sëñ Darou Assane mu ànd ko bépp jullit bépp kilifa ak diine bépp taalibe allahumma amin di ziare bu baax suñu kilifa yi nekk suñu ginnaaw di leen jox seen wàccuwaay bu baax buñ ci tuddee seen jil yi moom sëñ Bay Fallou day yóbbaale rakkam yëpp dañuy amaan mbégte bu baax di teew fii ci bis yi nga xam ne baaxoo nañ koo amal ngir wàccaayu màggal Serigne Darou Assane niñ ko defoon at yi jàll daaw ñu amaloon ko ci Serigne Bay Fallou ak ñu mel ne moom. waaw xam naa dañuy jégalu di ziare bu baax sëñ Saliou moom Serigne Ousmane moom sëñ Darou Assane ni nga ko jox wàccuwaayam bu baax ak mbooleem kilifa yi fi teew ñëpp sëñ jiileeg ñëpp. niñ ko waxee léegi mu bokk ci bis yi nga xam ne day jëm ci wàccaay màggalu Serigne Darou Assane te daayira bi di ko taxaw ci fédération bi nga xam ne moo lëkkale njabootu kër Serigne Darou Assane gi nekk fii ci biir réew mi ci Sénégal moo xam section bu Touba te Serigne Khadim Ndiaye al imam jiite ko section bu Taïf Serigne Na Seck jiite ko section bu Dakar Serigne Baye Góor jiite ko ñu boole loolu lépp moo am kilifteef goo xam ne ñu jiital Baye Góor ak président actif bi di Serigne Makouma Ndiaye ren nag ñu am ñaari kilifa yoo xam ne ci njabootu Serigne Darou Assane la ñu jukki leen ci ngir mën a leen gën a xamle ak mbooloo mi mu di Serigne Abdou Khadir ni ñu ko defe woon bis bi jàll di ci sant bu baax ki nga xam ne mooy ab xalifaam di Serigne Jili ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci ab taxawaayam bu rafet waaye tey ñu koy amale fii ci ëttub kër Serigne Ousmane di ëtt bi nga xam ne tey mën nañoo wax ne mooy buntu kër Serigne Darou Assane ndax xalifa bi nga xam ne tey moo fi toogal Serigne Assane doomi Serigne Ousmane la te kilifa gi wax na ko léegi di Serigne Cheikh Mariamu waxtaan na ci lu am solo ci diggante Serigne Ousmane ak Serigne bi waaye diggante Serigne Ousmane ak Serigne Darou Assane waaye diggante Serigne Ousmane ak soxna Assi Diop ndax soxna Assi Diop moom rek jàppoon naa ne buñ toogoon di ko waxtaanee fii ba suba waxtaan wu di jeex ndax kuñ mën a wax ne moom ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Saliou Fall ñoo bokk benn waajuru jigéen kooku buñ ko doon waxtaanee fii du jeex waxuma nag ñu njàmbaas ji Serigne Darou Assane te lii mu wax fii am na lu ñu ci jàng lu baree bari kon day feeñal ne Serigne Ousmane ku amoon ab taxawaay la ci diggante ëttu maam ci diggante kër Serigne Darou Assane ak diggante kër soxna Assi Diop waaye rawatina ëttub Seexul Xaddim bi ndax mag yi ñu seexal li ñu liggéey sëriñ bi lépp mën nañu wax ne Serigne Ousmane liggéey na liggéey bu toll noonu wala lu ko ëpp kon kooku amoon taxawaay la kon tey bu ñu koy fàttaliku fii loolu dañ ci am mbégte bu baax di ci sant bu baax kilifa yi ndax depuis boobu ba léegi ñi ngi ci soññee waaye di ci dox di ci wax kilifa yëpp ñi nga xam ne ñi ngi yeewu fii ci kër Serigne Ousmane kon daara bi mi ngi leen di sant di leen gërëm ndax wax dëgg yàlla rëccuwuñ wala rëccuñu li tax ñu jël bis bi jaglee ko Serigne Ousmane kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci taxawaay yooyu baneen bi mooy di soññee bu baax ci li nga xam ne moom la ñu bokk muy daara jamaahatu ahibaaw Seexul Assane muy daara bi nga xam ne moo lëkkale njabootu kër Serigne Darou Assane gi ñu nekk benn nañu ko gën a fonkaat nañu ko gën a jàppaat bu baax a baax mbokk yi te xam ne mën nañoo wax ne bokk na ci li représenté Serigne Darou Assane ci kaw suuf ndax daayira bi moo boole njaboot gi ñu nekk benn kon jar na képp koo xam ne bokkoo ci woon na nga góorgóorlu ba bokk ci liggéey Serigne Darou Assane bi ndax kat ci am nettali dañuy wax ne Serigne Assane daan na wax ne
sama njaboot gi na ngeen booloo ba nekk benn. booloo gi nag jàpp naa ne am na ndax ni déguisement yi mel noonu la xol yi mel waaye daa am lu koy jëmmal li koy jëmmal mooy liggéey bii nga bindu ci di daggu sa carte di matal sàtt yi loolu day tax liggéeyu sëñ Daaru Xasan boobu mu ñaanoon ku nekk ci ñun def ci sa participation bi nag weesu lu dul ku nekk la nga waroo ci liggéey bi nga def ko mooy nga bokk ci di teg di teew ba feeñ ci lool man ci ràññew gëm naa ne ku feeñ ci liggéeyu sëñ Daaru Xasan bii ëllëg yow mal xiyaam noonu ngay feeñee ci liggéeyu sëñ Daaru Xasan ba loolu nag su ma sañoon ku nekk ci ñun gën a feddali laxasaayam bu baax a baax ci liggéey bi ndax mooy liggéey boo xam ne moo boole màggali ñu nekk benn lu jafe woon la dama koy wax lu bari jamono sëñ Mbàkke Xawa wax dëgg yàlla boo wàccee aslëf ci suuf ku nekk ci ñun la nga xamoon ci sëñ Daaru Xasan lu tuuti la aslëf la kon tey bu ñu demee ba mën a toog fii di man 2 heures de temps di ci waxtaan sëñ Daaru Xasan loolu daayira bi liggéey na ci liggéey bu am solo waaye ñu boole màggali mu nekk benn ndax bu njëkk ku nekk ci ñun da nga daan màggal sa waajur wala nga màggal sa kilifa waaye alhamdulilah ba kilifa yi amee dégg-dégg ci ñaanuk sëñ Daaru Xasan googu te sëñ Mbàkke Xawa def ci liggéey bu kawe ak mboolem ñu mu ko àndaloon muy sëriñ Cheikh Fatsila Ndiaye xewal ak sëriñ Cheikh Mariam sëñ Mbàkke Fatsila ak kilifa yi mu ko àndaloon ñëpp ci taxawaayu rafet yi nga xam ne tey jàppoon naa ne bu loolu amul woon tey kon dina xaw a doy waar kon ñun ak ñëpp ay yam waaye alhamdulilah ba suñu kilifa yi am dégg-dégg boobu nga xam ne sëriñ Daaru Xasan ñaanoon na ko ci mbooloo mi ba màggal yi tey nekk benn tey boo xoolee mbooloo mi li muy bari xamoo diw kan mooy sëriñam xamoo diw kan mooy sëriñam benn sëriñ moo fi nekk muy sëñ Daaru Xasan loolu nag moo nekkoon jubluwaaye sëñ Daaru Xasan kon lii nga xam ne moo koy jëmmal mbokk yi nañu ko gën a fonk bu baax a baax rawatina màggal gii nga xam ne mi ngi suñu kanam damay wax ne bis yi bari na lool waaye bis bii ñu jëm di le 20 janvier 2025 mooy suñu bis ñun waa kër sëñ Daaru Xasan kon bis boobu waruñu ko bàyyee kenn waaye dañ ko war a wàccaay yu am solo ci wàllum cotisation yi lu am solo la ndax wax ji li mu bari buñ làmb suñu poos génne màggal gi ju jag wala nam waroon a mel du ko mel kon mbokk yi nañu làmb suñu poos ab murit nag bu jaayantee moomatul boppam loolu ñun xamees na ko ñun rawatina ñun ñi nga xam ne ñooy yeewu ci ëttub kër sëñ Daaru Xasan bi kon màggal gi bu jagee ñun la jagal bu melee na ne nit ñun taalibe yi la kon nañu góorgóorlu ci cotisation yi te xam ne màggal gi amuñu lu ko gën a kawe kon nañ ko wàccaay am solo ku nekk ci ñun boo xoolee li ngay financé ci màggal gi sa ruq kese xaalis bu takku lay doon te amaana buñ boolee njabootu kër sëñ Daaru Xasan gi yëpp li ñu am ci koom-koom lu néew la te damay wax ne ku nekk ci ñun boo doon màggal sa màggal gu waajur wala sa màggal sëriñ lu mu bon da nga ci financé 10 millions te jëmi fédération bi yëpp buñ ko boolee mënuñu am 20 millions mbokk yi nañu xoolaat suñu bopp kon est-ce que kon li ñuy waxante ci suñu diggante ak sëñ Daaru Xasan dëgg la waaw wala déet ku nekk nag yaa ngi toog sa roq xool diagnostiqué sa bopp ba xam ndax fi nga waxoon yaa nga fa waaw wala déet ndax màggal gi ñëpp xam nañ ne fédération bi moo koy taxaw te wax dëgg yàlla li fi nekk ci am koom-koom waxtu wi ñu toll néew na lool te njaboot gi ñu ngi fi lu tax joxewuñu loolu mooy question bi ñu war a poser ku nekk nag am nga sa réponse bopp kon mbokk yi nañu góorgóorluwaat bu baax ci màggal gi am ci taxawaay bu rafet ba bu màggal gi jàllee képp ku nekk ñun yëg na kat am na ak yokkute bu baax a baax ci màggal gi loolu ñu ngi koy ñaan ñëpp beneen bi mooy bis yi nga xam ne mi ngi suñu kanam moo war a tombé ak le 16 janvier biir ñëw incha allah guddik aljuma gi nga xam ne baaxoo nañ ko amal mu jëm ci wàccaay màggal gi moom itam muy guddi goo xam ne dañuy jàng alquran ak xasida def ci ay askar ndax dañuy gis ne bu ñu jubee màggal gi muy le 19 ak le 20 màggal gi dina xat-xat goo xam ne amaana wàccaay wan waroon a am ci jàng alquran gi day xaw a néew moo tax ñu jàppal ko bis boo xam ne bis spécial lay doon pour wàccaayu jàng alquran ak xasida ñu war koo defee fii ci buntu Kasin Abdou Khadir bi mu war a tombeek le 5 janvier dinañ ci ànd ak kilifa Daaru Njaay yëpp ànd ci ak Serigne Hamsatu moom Serigne Souhaïbou kon ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp incha allah taala bu ñu xëyee muy le 17 janvier bis bi nga xam ne commission sociale baaxoo na ko amal bis bi nga xam ne ñu ngi koy baaxoo di amal fexe ba bërëb bi nga xam ne fi la ñuy defee màggal gi
mu nekk bërëb bu mucc ayib ndax dañuy wax ne nit ki soo wér doo mën a liggéey doo mën a jàng te comme que dañuy invité ay gan nañuy fexe ba bu ñëwee Daaru Ndiaye fekk fi nag ak cet kon loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp ñu ngi ciy sonni njabootu kër Sëriñ Daaru Asan gi le 17 janvier na ñëpp ñëw ñu commencé ci kër Sëriñ Abdou Razak gi ba kër Sëriñ Abdou Rahman fépp fu ñu war a defar rek nettoyé ko ñu nettoyé ko loolu nag dañ ci ànd ak ñi ngi ci baaxu amal muy UGC ak xidma bu Sëriñ Mbàkke bu Sëbi ak njaboot gi ak association yi nga xam ne sopp nañ Sëriñ Daaru Asan buñ demee ci le 19 janvier suba la màggal gi bu ñu xëyee am na don de sang bu ñu fay def mayam deret loolu tamit ñi ngi ci soññi njaboot gi yëpp ndax dafa nekk jaamu yàlla ju am solo te wax nañu ne Serigne Saliou Mbacké daan na ci soññee tey lu mu fonkoon la lu mu bëggoon la kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ndax Serigne Abdou Ndiaye wilaaya waxoon na ci lu am solo ci ziyaare général bi jàll muy ne ñu njabootu kër Sëriñ Daaru Asan gi gis nañu ne am nañ taxawaay ci côté boobu wax dëgg yàlla ci don de sang yi ba ci hôpitaux yi boo demee dañuy yëg màggal gi dañ ci yëg seeni bopp te màggal gi dafa àgg ci dimension boo xam ne warut a yam suñu biir moo tax ñu organiser journée don de sang boo xam ne ñi nga xam ne bokkuñu ci njaboot gi waaye nag dinañ yëg seen bopp ci màggal gi ndax bëri na ñoo xam ne ñu ngi ci hôpitaux yi li leen fa téye mooy manque deret te deret du lu ñuy jaaye lu ñuy maye la bëri na ñoo xam ne bu ñu am doom li ñuy xëpp ci deret bari na ba ñu jaar fa ñàkk seen bakkan kon loolu ñu ngi ciy soññee bu baax nañ ci góorgóor képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala man loo na la ko soo xëyee na nga ñëw foofu nag dañ fi joxe benn conseil mooy képp kuy ñëw bu dee da ngay maye deret na nga ndékk bu baax ngir nga mën a am doole mën a résister même le 19 boobu aussi dinañ am consultation gratuite ci wàllum diabète képp koo xam ne am nga suukar boo ñëwee dinañ la xoolal sa suukar ba xam yéeg na wala yéegul dinañ la jox ay conseil ngir nga mën a moytu yenn lekk yi koo xam ne amul suukar it boo ñëwee incha allah des na la xoolal ngir docteur bi mën laa jox ay conseil ngir nga mën koo moytu foofu nag benn conseil lañ fi joxe mooy koo xam ne bëgg nga ñu xoolal la sa suukar boo xëyee bul ndékki parce que boo ndékkee sa glycémie day yéeg kon loolu ñu ngi ci bàyyi xel bu baax a baax buñ demee ba ci ngoon gi am na waxtaan bu am solo boo xam ne Minanul Baaxil Xadim moo koy def di Sëriñ Sëriñ Daaru Asan ci njiital Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Cheikh Oumoul moom sëñ Bay Fallou waxtaan nag ren Sëriñ Gana Messere Maxtaar moo koy def mi ngi jëm ci Seexul Xadim ak mag ña moom tamit ñi ngi koy bàyyiloo xel ñëpp incha allah bu ñu xëyee ci bisu màggal gi muy le 20 dinañ fa jàng alquran ak xasida ak niñ ko baaxoo amal ànd ko ak kuréeli xasida yi moo xam Hizbu Tarxiya ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci kër gi ak ci yoonu murid di ay jàngkat incha allah buñ demee nag ba ci ngoon gi am na waxtaan bu am solo boo xam ne dina fa am moom itam ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp tem ba mi ngi jëm ci Seexul Xadim ak alxuraan waxoon naa ko keroog dafa tombee ñuy ubbi daale Sëriñ Daaru Asan ji ndax Sëriñ Asan kat ak jaamu yàlla am yaakaar naa lu waay gàtt dégg xam nga ne ku jàmbaare woon la ci jaamu yàlla ndax ku ñu wax ne da nga daan julli téeméeri rakka ci benn guddi ak kaamil alxuraan loolu mbokk yi lu kawe la waaye nga teg ci ayati kursi yi fanweeri junni loolu yaakaar naa bu ñu ko doon def ñun kenn ku nekk ñun waxtu yi ba waxtu wu delsi doo àggal kon nag amoon na ab sirru bu ci nekkoon waaye damay wax ne suñu borom amul espace amul temps doomu aadama moom espace am temps kon nag bis boobu nga xam ne le 20 la ñu jël thème boo xam ne day jëm ci Serigne Touba ak alxuraan mu tasanteeg année bi nga xam ne ci lañ war a ubbi daara Sëriñ Daaru Asan ji loolu damay wax ne ñëw na ci ab jamonoom kon ñi ngi koy bàyyiloo xel ñëpp di ci soññi ñëpp su ko defee ñu gën coo bàyyi xel bu baax a baax xam naa li ñu waxoon sax ci ay kaddu ñu jàllale ko ëppoon na lii waaye waxtu yi moo xaw a xocc beneen bi mooy dañoo waxoon ñu soññee ci jaayante comme niñ ko baaxoo amale ndax waruñoo yem ci cotisation yi kese waaye dañoo war di lamba suñuy poste di jaayante lu waaye man na ko def muy ceeb muy suukar muy café lu waaye man na ko def bu kenn xeeb dara ndax bis bi lu ci waaye def ak lu mu tuuti ëllëg yowmal xiyaam bis bu ñu dugalee sa bàmmeel da nga xam ne Sëriñ Daaru Asan amul morom te bala ñu koy xam nag ñu dugg suñu biir bàmmeel kon màggal gii ñu jëm buñ ci kenn man
lu waaye man ci lu baax na ko ci def moo xam ci am koom-koom la mu yore muy niroo ab xaalis wala ceeb wala suukar nañ ko def ci bis bi ndax suñu bis bi dong la ñu am amuñu la gën bis bi nag mbokk yi kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax wax nañu ne Serigne Abo mi ngi fi ñu ngi koy sant bu baax moom soxna Kala moom sëñ Ousmane di doomi sëñ Abdou Aziz ñu ngi koy nuyu bu baax di wàccee suñu kàddu foofu waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye